si xéewal bi nu yàlla defal biig moom tam dafa jóge Makkatal Mukarrama dans l'après-midi wax naa ngi moom à Istanbul ni maa ngi nii di jël avion maa ngi ñëw bi mu wàccee Dakar jàddul fenn dafa jubal xare sa gàmmu ko bi ñu ñëwee ñi ngi ko fekk mi ngi toj ab yaat yi de nga xam ni sa maam def na ko si man sam Baye Mansour def ko si man bayit boobu démb laa gën a xam ne dëgg la nasarakat nasiru man nag bu may wax ci sama sëriñ maa ngi ñaan ku sopp Sóora Jamil boo jógee taxaw aajo boo am yàlla fajal la ko nasaraka nasiru ya mansuru dama naan ko si Moussa Mbak Alassane Birama ak moom maam Ngone Ndoy bu gaynde yëndoo géej sell yëndoo mar foo yëndu say taalibe kontaan nasaraka nasiru ya mansuru li Oustaz Saliou Fall wax dëgg la bu ñu doon weccoo sëriñ ni nga mel baax na nii la nu la bëggee nasaraka nasiru ya Mansour yow rek yaa mën ku lu kenn mënul yow yaa dugg yëmbal fekk fa ay agresseur rek ay boy disco nga génne ci biir agresseurs yi waykat génne ci biir agresseurs yi tàggkatu yonent bi ba foo jaar yëmbal ñu ne Njaga Njaay Jamil foo jaar yëmbal ñu ne Mouhamed Mbaye Jamil dama ni bu nit ñi doon séddoo cofeel laa la wax bu waa yëmbal ñëwee ku ñëwaat ñàkk ci diggante bi nasaraka nasiru ya Mansour barki démb nga def conférence démb nga teeru sa ay gan bi 20 heures di jot fii nga déparé 450 kilomètres nga daw fii ba Richard Toll bi Serigne Mansour di traversé ndox mi sama yaram daa daw démb ku bëgg Serigne Mansour si Jamil ku bëgg Sóora Jamil Ali Boy mi say nasaraka nasiru ya Mansour démb 4h30 du matin démb 4h30 du matin la Serigne Mansour yéeg ci gaal goo xam ni xoolal ci bant yi la Serigne Mansour si Jamil toog traversé ndox mi 4h et quelque waxtaanal leen 30 minutes ma jàkkaarloog moom ni ko sëñ Moustapha Sy Jamil xam nga ni musul dëgg fii tànkam musul gis ñii cofeel bi ñuy am ci ñoom nga doon xalifay sëñ Babacar doon xalifay Mame Malick Sall doon xalifay Serigne Babacar Sy déparé Ndakaaru ñii doon nañu dund ba dee duñu gis sëñ Moustapha yaa fi ñëw tey sagal leen ñu jàkkaarloog yoo xam ne yaay xalifa sëñ Babacar Sy nasaraka nasiru na ko ñëpp wax nasaraka nasiru waaw nasaraka nasiru ya Mansour wax naa ko démb ni ko adduna dara mënatul fees sa bët maam Abdou way na la bi muy doon xalifa Serigne Mansour way na la bi muy doon xalifa maam Abdou Aziz Dabakh teg na la fu mu tegul kenn sànq bi Serigne bi di wax xoolal maam Abdou ni Mansour ñu ni ko ban Mansour mu ni min makkatin xayri bilaadillahi masxata xayri xalqillaahi ku dul Serigne Mansour déggoo bayit boobu nasaraka nasiru ya Mansour waaye yëmbal kontaan leen bu leen laajee kuy seen sëriñ ngeen leen xalifa Seydil Jamil nasaraka nasiru ya Mansour yëmbal bu ñu leen laajee kan mooy seen sëriñ ngeen leen xalifa Serigne Babacar Sy ya Mansour dafa am ku ma dégg sànq mu ne yëmbal musul am ziyaare général ma ne leen kon fii la neexee yëmbal def ziyaare général fekk si ziyaare général boo xamante ni dañ fee fekk généralu Serigne Babacar Sy généralu Mame Malick Sall généralu Serigne Babacar Sy généralu Serigne Moustapha Sy Jamil nasaraka nasiru na ñëpp wax amin nasaraka nasiru sama da baax ñaanal na la nasaraka nasiru ya Mansour man li may neex ci bayit bi Baye Modou xam nga lan la ni maam Abdou di wooy sëñ Mansour Sy Jamil xoolal bayit yi ni mu neexee nasarakat nasiru ya Mansouru nasran azizan innahu xadir waaye xanaa soppoo leen sëriñ Mansour Sy Jamil nasaraka nasiru ya Mansour dafa am bayit yoo xam ni bayitu ñaan la waaye am na bayit yoo xam ni ishaara la mu mel ni bayitu ñaari bayit a ngi bii borom daara ji moo ko wax beneen bayit bi maam Abdou ko wax bi maam Abdou wax mooy hatta tura xalifatan lil jadd maam Abdou nee na ko maa ngi lay ñaanal waxu ko yàlla nga doon xalifa général des Tidianes de dafa ne ko maa ngi lay ñaanal yàlla nga doon sa xalifa maam man li ma gën a neex gàmmu Tiwaawan bu jotee fii nu tollu tembe damay wax ne xoolal bu yàgg ba borom daara ji daan firi arut bayaan mantix naan sama maam nee na naan sama maam nee na naan sama maam nee na booba boo daan xool ancien vidéo yi da ngay gis sëñ Mansour Sy Jamil ci ginnaaw ci suuf mu toog boo xam ci da lay jógee
toogal mu toog ndekete yow booba maamam Serigne Babacar Sy mi ngi koy waajal baayam Serigne Moustapha maa ngi doog da baax way na la tatakil xatu ala خليل متكلا فكن على الوكيل أيوة إن أسرك النصير يا منصور نصرا عظيما إنه خدير لقيتك خال العلي من يتكل عليه وحسبه تكل عليه نصرك النصير يا منصور نصرك النصير يا منصور نصرا حسيزا إنه خدير والله نصرك النصير يا منصور